asalaamaaleykum sama gaay dal leen ak jàmm si Yam Lixa Tech tey damay ñëw ak yéen si naka ngay créer sa tontine fii si application Jamon ndax Wave am na coffre quoi, mais boobu noonu pour nga am accès sa xaalis pour nga jëlaat sa xaalis day yomb bu mu ëpp quoi, contrairement ak Jamon boo si xasee dugal sa xaalis moom tant que date bi jotul pour nga génnee ko tamit ay pourcentage lan lay jox ba pare du yombeewul comme Wave. Exemple Wave mën ngaa dugal sa xaalis nga di modifier date bi suba nga jëlaat sa xaalis quoi, exemple demain wala nga woo waa Wave ñu débloqué la quoi. mais bu dee Jamon day xaw a difficile tuuti quoi, mooy gën a xaw a metti. pour créer ko lu yomb lay doon da ngay ñëw fii si application boo xasee dugg. Pour yéen ñi amagul compte Jamon, sama code promo Viaro la, boo ko kiiwee dana la may sa première transaction Viaro maa ngi koy bind fii nii, naa ko kii si description bi jaa ngeen jëf. léegi pour créer tontine bi da ngay ñëw si application bi, boo ñëwee ba fii nii ñu defal la tontine post, fi ñu la defal post mi ngi nii, post bi ngay laal. léegi nga def laal fii créer une post, foofu ngay laal. boo laalee créer une post, léegi yow yaa xool lu la neex nga def ko. gisoo études, vacances, donation, cadeau, travail, famille, tontine, yow yaa xool. léegi xaama laal tontine imprévu, bu la neexee lu la neex ngay laal. léegi boo laalee lii, man instant yi dèjà dama am benn tontine quoi, moo tax léegi yëpp dama ko am, man 2 laa am. léegi pour kii ko boo ko créé gul, boo ñëwee fi boo laalee confirmer rek continuer fi dalay kii. léegi da ngay ñëw fii nii nga laal sama kii ma créé moo nekk nii bii nga di gis ñi def tontine. boo laalee rek léegi dalay laaj pour nga bloqué ko. léegi bloqué bee ngay laal. boo laalee bloqué mën nga kaa def 1 mois, 3 mois, 6 mois, 9 mois, yow yaa xool waree bu la ne. exemple ma def 1 mois confirmé. léegi boo confirmé yow tijji nga sa kii, tant que matul 1 mois la 13 juin bii nii laay jël lu ma si def après moom laa ko def. bu la neexee nga fixé objectif, lu la neex nga fixé ko quoi. léegi booy ñëwee après booy dugal sa xaalis da ngay ñëw rek laal ajouter de l'argent bi nga def ñaata nga si dugal quoi. jaa ngeen def sama gars yi, bu leen fàttee ngeen abonné bës cloche de notification. pour yéen ñi amagul kii da lay obligé nga wut code promo quoi, boo ko kii Viaro sama code promo. jaa ngeen jëf sama code de parrainage. jaa ngeen jëf.